léegi nag su ko defee damay jàngale xutbu zaman ngeen jégal ñu ci taabi sori bi waxasum wala aqsi rek wa ara lii walahum nafal yusilul kadara bàyyi mu ne sikki yi moo ko demee dama waxtaan wi yàgg xam dañuy wax xayru kalaam maa qalla wa dalla wax bi gën ci wax mooy lu néew te tegtal bàyyi mu ne man wax bu guddul laa def kon wax bu guddee te tegtal moo gën wax bu gàtt te tegtal bu guddee na te tegtalul dara gàttal ko nit ñi bi aja kon nag su fekkee ne tekki na dara ma dem wala tekkul dara aywa Cheikh Tidiane di naan kon léegi nag xutbu zaman laa bëgg a jàngale ñu xam xutbu zaman nu mu téye wasaatu radiyallahu anhu an haqiqatil qutbaniyat laaj leen Cheikh Tidiane lan mooy dëgg-dëgg qutbaniyat maanaam ku yenu qutbaniyat i'lam anna haqiqatal qutbaniyat hiya xilaafatul usma mutlaqan qutbaniyatu mooy xilaafa usma mutlaqan maay uutu yàlla bu mag bi mbindeef yëpp uutu nañu yàlla waaye ki uutu yàlla bu mag bi mooy xalifa bi yàlla kii jëmeel wujudi jumlatan wa tafsilan uutu yàlla ci mboolem mbindeef yi ci mbëmbësal ak tàqale boo boolee mbindeef yëpp ak boo leen tasee haysuma kaana rabbu ilaahan fu yàlla nekkee di yàlla kaana huwa xalifatun mu nekk fa di xalifa bi yàlla fii tasrifil hukmi ci soppandi atte yàlla yi wa tanfiisi yi aw wéyaloo day jógee ci yàlla rek mu koy jàllale fii kulli man alayhi uluhiyatullah ci képp ku yàlla nekk yàlla ci yow moom mooy uutu yàlla ci sa kaw ci yow suma qiyaamu bil barzaqiyatil usma mooy taxaw ci barzaq bu mag bi moo tax Ibou Diouf mooy ko barzaqun laa yabqiyaani moo de Seydi Barham nuurul huda feeñ na soodaan Seydi Barham moom mooy barzaq bi barzaqun laa yabqiyaani moo nekk baynal haqqi wal xalqi fii maa baynal haqqi wal xalqi falaa yasilu ila al-xalqi shay'un kaa'inun man kaana min al-haqqi maa kaana min al-haqqi illaa bi hukmi al-qurbi wa tawliyatihi wa niyaabati an al-haqqi bi zaalik amul dara luy egg ci mbindeef bàyyee ko ci yàlla di jëm ci mbindeef yi lu mu mën a dox lu dul ne rek ci atte qurbi bi ci qurbi bi lay jaar qurbi bi si boppam moo koy jox ko moom même mbir yi ni ñuy lekk di ko naan ak la ñu am yëpp ci loxo qurbi xalifa yàlla bi lay jaar. wa tawsiili kulla qismatin ila mahaliha yàlla mooy joxe mais moom mayu day séddale xutbu zaman bi ku nekk na la nga am yàlla moo koy jox da ko joxoon na ko diw lii joxoon na ko diw lii joxoon na ko lu waaye am nag même ñi koy inkaar li ñuy am moo leen ko jox même ñi koy inkaar la ñi ko gën a bañ ci mbindeef yi di ko xeex di réussir xeex gaag réussir gi yëpp moo ko def si ñoom xale bi yàlla du jaaxal ah man même yow mi koy xeex sa di tuur deretam moo la partagé xeex bi ak tuur deret bi ak dóor bi ba pare gàddu kon nag yooni fay di ko ca xas soobu ba mu jaral la gàddaay yaay ci téere yi yow tëralal wér tijaan buy dinga tijaan dana tijaan la naan la bikiru champagne yow Seydi Barham mii ngay tax ngay gàddaay mooy sax àndandoo fa nga jëmin moo lay dalal waaw parce que moo ne fépp bët bi moo ne fépp waaw parce que kaw bi yëpp mu ngi dëxëñu ci moom bu yàlla di bës bouton ci moom lay bës moom mooy commande yàlla bi ci moom la moom bouton yee ca moom la ne moom la yàlla di bës bouton may naa diw léegi nag mu ne ok diw jëlal mooy lépp moom la lépp branché moo tax koo xam doo ko contrôlé koo xam waaw nit ñi rek li réeré dañ koy noonu kon bëri na koy noonu xarit yàlla bi te xamal ne moom inkaar bi nga def sax xarit yàlla baa ko jox moo tax Cheikh Tidiane daal wax ne ayyuhal maaridu annaa fa inna iraadaka minna yow mi ñu toppul nag di fo ne yaa ponkal yaa garaaw mu ne ñun ñoo la woon gannaaw heure bu ñu la soxlaa dañuy soppi sa xol mi rek nga ñëw bëri na koo gisoon dem muy inkaar ba zàqee rek noonu parce que démb dañ ko ayoon leer gi tey ñu mayat mbindee fi yàlla ay ca leer ga ne leen du ngeen naan bokku leen ci du ngeen mën a gëm Seydi Barham xutbu zaman ci boppam dañ bu leer gi duñ la ko ayee doo si jot mbooleem ni yàlla bind même melantaan wi sax la muy jot ci xutbu zaman lay béy ko la ko gën a tuuti ba la ko gën a bëri falaa yasilu ilaa xalqi shay'un kaa'inan maa kaana min al-haqqi illaa bi hukmil qurbi wa tawliyati lii moo tax nag Ibou Diouf di mën a wuyu bàyyi ci yii yëpp parce que dafa am xutbu zaman lu mu yenu
suma qiyaamoo fi wujuudi bi ruuhaniyati fi kulli zarratin min zarrati wujuudi jumlatan wa tasila xutbu zaman su naka noonu ci may yi ko yàlla may mooy mbindeef yëpp bépp mbindeef bépp atome lu toll ni atome lu gën a tuuti yaa ngi dégg ruu nga koy dundal xutbu zaman ci ma mbindeef yëpp fa taral kawna kulluhu asbahan la harakata la wa innama huwa ruuhul qaa'imu fiha jumlatan wa tasila mu ne da ngay gis kawnu bi yëpp mu nekk benn yaram kawnu bi mbindeef yëpp mu jul bi nekk benn yaram ruu ga nekk ci yaram ba mooy xutbu zaman moo tax Ibrahima Diouf ne ruu jul bi jaaxal nga Ibrahima Diouf ka nga doon noonu sañin koy wax ruu lu jul bi jaaxal nga Ibrahima Diouf kaa nga doon damaa juum ka nga doon noonu damaa juum kaa nga doon bi maanaa ki nga doon muy sañin koy wax yonent bi moo ne allahul mu'ti wa ana al-qaasim bàyyi ne bu ñëwee doon yonent kon moom mooy wax wa ana qaasimul ma'ruuf fi kulli hadra wa ana alimul mawsuum fi kulli balad kon su ko defee kawnu bi yëpp day nekk benn yaram bu ci ruu génnee lu muy def day daan wala day taxaw ah xam nga day daan moo tax xalifa yàlla bu génnee ci àddina bi benn génne ko àddina bi tukki moo tax yaa ngi ci àddina bi ku ko fi téye xam nga ko rek wala xam nga soo ko xamee nekk góor soo ko xamul nekk jigéen rumma sadar amina hijaan kulla aani min duni ma asfar loolu Cheikh Ibrahima moo tax Cheikh Tiyaan nee na walaw zalanil wujudu tarfata aynin wahida la saara wujudu kulluhu adaman fi asay min tarfata ayn bu mbir yi yemoon ci bàyyi 75 at demi tukki parce que pour bu génnee àddina keneen remplacé ko rek àddina bi lay tukki kon yow profité ah moo tax gars yi dañoo xamul bàyyi rek moo tax ñu koy bañ xamuñ si xalifa yàlla bi moo tax ñu koy bañ gars yi bañuñ ma dañ laa xamul kenn bañul laa dañ laa xamul moo tax xutbu zaman moom du bañ kenn parce que rahmatan lil alamin la yow yaa koy bañ mais du la bañ même boo ko incarné sax nattala dal la martaba moo la dóor waaye du moom xutbu zaman du dóore waaye wan martaba laa tusaami martaba moom day fay wa qiyaamuhu fi alwaahiha wa asbaahiha kaw bi yow xam ne dafay nekk yaram moom mooy ruu nga taxaw loolu misaal la yow sa jëmm ji boo taxawee ruu nga ca ne moom mooy taxaw taxawaay xutbu zaman noonu mu la ko waxee nag noonu la nekkee ci ruu gi ak ci yaram maanaam ruu gi yëpp boo leen boolee muy yaram ruu yooyu mooy xutbu zaman yaram yëpp boo leen boolee dégg nga kay seen ruu mooy xutbu zaman lii nag mbindeef yëpp a ci yem ku gëm yàlla ku gëmu yàlla góor jigéen ak lesbienne ak kaafir ak musrik ak yahud ak nasara ñëpp a ci yem ku yàlla bind xutbu zaman nii la mel ak yow léegi nag mu ñëw nag ci xaasi nag su ma tasarrufu fi maratibi awliya léegi nag mu ñëw nag ci xaas ñu am jagle ci mbindeef mu def tasarrufaat ci martabaay wàllu yi fa yeesoo muxtalifaatu aswaaqum léegi nag su ko defee mboolem wàllu yi yàlla lépp lu mu xam xutbu zaman moo xam-xam baa nga ca xutbu zaman moo koy paas dara réer ko lu waaye am na mu ci moom dégg nga lu waaye xam xalifa yàlla moom xam na ko fa yeesoo muxtalifaatu aswaaqim mboolem seen zawq yi moo ko téye moo ko mos fala takunu martabatun fi wujuudi lil aarifina wal awliya xaarijatan an zawqi yi amul benn martaba ci mbindeef yi moo xam aarifina yi wala awliya te fekk martaba boobu martaba wali boobu wala martaba aarif boobu loolu mu am ci yàlla génn na ci mosu xutbu bi génn na ci zawq xutbu bi léppam ci zawq xutbu bi boo gisee sa sëriñ wér da xaal wér da ba xaal tàng buy wax ngeen ne xaj di xarangu la lu zawq boobu mu am xaal boobu mu am mu ngi jigee sa xutbu ba waaye xam ko yéen it xamu leen rawatina na xutbu zaman bii nga xam ne bàyyi ne na moom moo wax xayeek xam nga da nga ne bàyyi ca xayeek la bokk bàyyi ne kii moom moo wax xayeek yi faqat tuuyatil xaqayeek da nga ne yàlla xaq la yonent xaq la seet xaq la bàyyi xaq la waaw fi ñu dajee ki moom boo leen dajalee ki ko moom kooku mooy xaqiqa bu gën a mag xaqiqatul xaqaayiq kon nag su fekkee borom xaqiqa moo kawe waaw borom xaqaayiq nag kooku moom nu mu war a dem noonu nu mu war a mel ah kii maqaamaam xaqiqa la am nekk xutbu zaman kii nag maqaamaam moom xaqaayiq yëpp ñoo ko boole mooy maqaamaam
kooku nu mu war a mel ah kooku mooy kabiru kabira mooy ponkalu ponkali kooku mooy ponkali ponkali lem nañ xaqaayiqi lem nañ majaas yi lem nañ jamono yi lem nañ barab yi lem nañ zawku yi lem nañ wér wi ngay wér la sa sëriñ di ko wér da keneen di ko wér da yooyu yëpp lem nañ waari yi la sa sëriñ day yëg wér daa ba pare lem nañ waari yëpp lem nañ maarifa yëpp yi ñun yi ñu soxla ci yàlla yëpp bàyyi ne lem nañ ko muy benn borom basaay ba seen maqaama xaaliba lay sukol borom maqaama ne noppi kat la du wax kat ñu naan seewal xëy na lu muy wax comme moom noppi kat la lan lay wax kon xut bu ko neexee mu bàkk ñu bàkk ko waaye Cheikh bokk ci Cheikh moom dañ koy bàkk waaye du bàkk yoon wi noonu la ko yàlla bëggee ku la yoon boobu seen moo tax soo bëggee naan ana fu mu bàkkoo ana fu mu waxee ana fu mu bindee nit ñi xam dañ lay ree rek parce que yow da nga xamul jamono bu nekk dem bi day uteeg delsi bi ki ñëwoon démb na mu doon doxee ak ki ñëw tey ni muy doxee du nekk benn rawatina nag ñu ne la kii dafa siibiru waqad jaa fi naasu li mutanakkiran tanakara maarufan la daa kullu man yadri dafay ñëw ba ci naas ba mu ñëw ba ci naas yonent bi dafa simmi tëni bi xam nga ne police bu siibul mbokk yi rek koy xam ak xarit mën naa dajeeg yow ci car rapide ngay saaga police yi nga xam ne yaa ngi sa police baa ngi sa wet ah carte am lay génne rek bu la bëggee jàppee moom solu tëni bu la bëggee jàppee carte am lay génne moo tax bàyyi mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tanakkara maarufan lada kulli aqilin fa maa urifa al-muxtaar illaa bi nafsi bàyyi mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam siibulu na nekk na tamit ku ñu xam gannaaw bu mu siibloo moo tax ma ne mbokk yi ak xarit ak ay collègues am la daa kulli aqilin ci képp ku am xel nag képp kuy intellectuel xamee nga bàyyi ñu ne ko ndax yonent bi dañ ko xam mu ne duñ ko xamee lu dul ci nafsoom lu dul ci nafsoom kon su ko defee moom dafa siblu saa ba sama xam xaale ba lay sukkoon ila man azina lahu rahman li ëpp ci moom day nopp moo tax Cheikh kasatam bëriwul koo xam ne li ëpp ci yow da ngay nopp sa kasat dina bëri du bëri beneen bi nekkut dañ koy waxtaan nañu rek mu waxtaan moom yàlla rek moo koy waxtaan moo koy waxal mu wax ñi mën a ñëw ba toog ci kanam Cheikh ne Fade ñu sal Fade gars yi ñibbi parce que yàlla wax ko waxal dañ ko naan waxal moo dëgg yàlla wax ko waxal bàyyi ne ne yàlla koy wax loo kenn ku koy wax loo ku koy sant conférence ak gàmm yàlla rek moo ko mën a sant ne ko waxal te bu ko wax loo it bu ne ko waxal 2 minutes lay wax nit ñi dañuy dajee Cheikh toog Cheikh ne alhamdulilah ñu ngi sant yàlla ñu ngi nangam na yàlla dimbali na yàlla taxawee Fade ñu sal Fade parce que loolu la ko yàlla waxal ah loolu la yàlla ko waxal waaye ñi muy waxal nag jëflante naa ñoom jëflante boo xam ne su waxul sax danañ xam waaw jëflante naa jëflante ñoo xam ne moo tax fi nga xamee ne Cheikh moo garaaw mooy nit ñi nga dem gàmmu Boubacar adduna bi yëpp dajee fa gars yi di def discours di sigar ba bës seen mu ñaan imagine loolu ku fi def sa gàmmu fii waxtaan amul su déwénee dana am ñu ñëw te moom am mu jot mu def ko te déwén nit ñi dañuy gën a ñëw te yoon boobu nu mu métti bu ko demoon da nga xam ne kii moom mooy xalifa yàlla parce que fii yoon bu métti bii ku fi mën a indi nit ñi rek xalifa yàlla te fekkoon dafay mën a waxtaan sax ñu ne waaw waxtaan wu neex rek moo tax gars yi dem mais Cheikh lan moo tax gars yi dem ci gàmmu gàmmu yi fi am Dakar danaan diw koy waxtaan daa mën a waxtaan diw koy sikar daa mën a sikar mais Cheikh waxtaan wu neex amu fa sikar su neex amu fa te gars yaa ngi dem su fekkee ngay xéem loolu day no xar baax su fekkee ngay xéem su fekkee ne sa xéem dafa dee nag loolu xaw ma ci dara ba am gaa yoo xam ne seen i xéem mu nga dee ci yéen Allah am gaa yoo xam ne seen i yéem mu nga dee ci Seexu Tijaan am gaa yoo xam ne seen i yéem mu ngi dee ci Baay waaye nag su fekkee ngay xéem fekkee si yéem gaa ngi dund lii doy na xar baax seetal mu xadam yi nga seet Seexul Xayr kan ci ñoom ñëpp a ngi def activité pour seen biir dox illa Seexul Xayr illa Seexul Xayr loolu nag dafa jar a xam bàyyi mu ne ko saay ba seen maqaam xaali ba ne sukut illa man asina lahu rahman wa qaala sawaban loolu nag alquran la boo jàngee yawma yaqumu ruux wal malaikatu saffan laa yatakallamuuna nit ñi kenn du wax
illa man azina lahu rahman lu ki yàlla waxoon na ko na wax mu wax wa qaala sa bàyyi mu ne ruuxu googu nag mooy Mawlana Cheikhul Khadim nata mooy ne ay illa man azina lahu rahman wa qaala sa moo tax Cheikh mu ne ibn Siyaan Mustaqim munasira al-muslim wa kullu kalimatin tasduru min xayri fa huwa min kalaami falsafiya nee na fii ma ne man Cheikh mooy siraat mustaqim bépp wax bu bàyyeekoo ci man philosophie la moo tax parce que mooy waxaale sawaban moom bu waxee rek mooy ne sawab keneen ko jéem a wax sa wax du nekk sawab moo tax ku indi xam-xam buñ ko peesee rek du wér parce que moo am ndigal ci wax te wax mooy nekk sawab wala yatamanna ilaa dum mahdi foo ko fekk bàyyi mu ne day nëbbatu rek du mébét mukk lu nëbbatu bu sell Cheikh dundam yëpp nëbbatu la amul benn programme boo koy dem di ko fekk Cheikh xëy rek mooy sëriñ boo xam day ñëw Dakar ba pare taalibe bi di wër fu mu ne te duñ ko xam bu paree mu ñibbi ñii di wër pour jox la addiya te doo leen xaar kooku du sëriñ sax du sëriñ jaxam nit ñi fees sa buntu néeg mu xaddam bu nekk ak daayiram fees bëgg laa jox addiya doo tijji loolu bu doon mën ma tijji man waaw bu doon mën ma tijji parce que boo tijjiwul ñu dem dañuy yóbbu xayma bu doon mën ma tijji bu doon keneen ni mu tijji bépp mu xadam buy dem ci dëkk da nga préparé say taal bi ne leen maa ngi ñëw Cheikh moom dañuy toog rek ñu dem ngi Dakar fu mu ne kenn xamul gars yi ne oote téléphone di wër ba mu nekk mu génn benn fan gars yi ne kon suba gars yi ne sànga ne suba la ñuy dem benn fan boobu mu xëy rek moom dem yoon xaarul kenn yëgalul kenn maa tay lay dundee coob rek yàlla mooy coob rek yàlla parce que lu tax mooy ruuxu yi da koo téye ruuxu yi moo ko téye moo ko waral ki téye ruuxu yi nag bu ko neexee ñàkk waxtaan ah gars yi koy def morom nañ ñàkk waxtaan ñu xool ah seen daayira yi koy tas ah ñàkk la waxtaan booy ñàkk waxtaan la si daayira tas ah waaw at rek ne ñàkk waxtaan at rek gars yi dajee rek nga ne fàtte ni saa léegi tey sa mbooloo tas kon waa ji du seen morom léegi nag kon su ko defee moo tax woykat bi boo demee ci kaasif ñun ñëpp sax dañ koy woy léeg-léeg kanaan man la du moom loolu ngeen di wax waaye du wax ne dañ ko naan waxal billaay min ka léegi ndax bàyyi nekk di wax man la liiral di wax bàyyi dafay bàkk ba di bàkk waqat foogtu fi kaal kanaan man la du léegi loolu wóy bi ci kum daanu léegi ah waxtaan ak sa roo gi ne waxtaan ak sa bakkan bi rek ah roo ak bakkan ñoo doon xuloo waxtaan leen wóy ci kum daanu wóy moom faaw moom kum daanu am na kum daanu léegi nag bu la neexee ci moom la bu la neexee loolu am na moom naqe loolu am na kanaan man la du moom waaye du wax ne man dañ ko naan waxal mu de bañ bilaay bañ ko yow moo tax Baye wax na ca kaas ne maa kuntu ahlan man de waxuma oote wu ma est-ce que Baye oote Baye ba fi ah ba ànd nii xalifa te yaa ko ne maa kuntu ahlan kon woy wi dafa waxee ci lisaanu Cheikh moo tax man na koo wax maa kuntu ahlan moom raa aw ni ahlan lisaaka fa surtout ahlan waxuma ne man la ñoom ñoo ne man la ma ne man la léegi da ngay yëg loolu kay mooy suñu xaal yéen taalibe Cheikh xëy na ñooy oote Cheikh waaye Cheikh waxu ko loolu la Baye wax maa kuntu ahlan moom raa aw ni ahlan lisaaka fa surtout waxuma ne man la ñoo ne man la kon kay loolu mooy ma xam Cheikh Cheikh waxu ne moom la loolu nga wax ñun ñoo ne moom la mu ne lisaaka fa surtout ahlan loolu moo tax man la lisaaka fa surtout ahlan ñoo xam mu mujj nekk man parce que lim nekk man moo tax gars yi ne man la waaye xale bi yàlla boo xam ne boo téye micro man may affaire moo tax misri mu ne Isa laa yadri illa Allah Isa nu Mariam
moom yàlla rek lay tekkal waaye wa masiihu dajjal laa yad'u ilaa rabb masiihu dajjal nag moom sama man la foo ko fekk buy waxtaan moom boppam rek fu mu yëkkatee si moom lay daaw waaye gis nga Cheikh da ngay ñëw si moom yenentu Cheikh Tidiane bàyyi boppam yenentu Cheikh Tidiane bàyyi parce que day nëbbatu balaa yatamanna illaa bil mawt du mébé du nëbbu seen nit kuy nëbbatu man koo nag parce que yow li ngay ooteel dëgg yow la sax mooy la déedéet parce que da lay nëbbatu yow day iri boppam waaw bàyyi man demee ci pap bi daf ne ir naa ko sama bopp dégg nga su ma ko iritoo sama bopp bu ma gisee day dem si kóor si bay yi waaw loolu laa bëgg a dana waxu dem sama tool yi bay xalifa yàlla nag bu ne bu ir boppam surtout Cheikh mii man ko laaj sax ndax yow li ñu ooteel yow la man jaamu yàlla rek yàlla boppam dem parce que lu tax mu bàyyi mu ne moom li muy mébét muy nëbbatu kuy nëbbatu nag nu muy doxee kuy nëbbatu kay mooy day làqu mooy maa ngi nii kuy làqu du ko wax kuy nëbbatu rek mooy wax loolu balaa yatamanna illaa bil mawt li yas'alul maqaam waaye loolu ngeen ba xam ne neex ñeel ko sell ñeel nga ne Seexul Xayri moom waxam bëriwul ba est-ce que kii mooy xalifa yàlla dégguñ ci moom xam-xam yi deful fatwa nangam deful nangam gisuñ ci moom sharia bàyyi ba mu waxee ne moo doon yenentu daa wax ni mu ne tekk deful dara nga foog ne léegi nga dugg fekk nga yëg tëmm mën a saar te gis nga Seexul Xayri moo dafa gën a garaaw ci xutbu zaman dafa gën a garaaw parce que xamul daal mooy xutbu zaman moom yëpp a garaaw waaye may dañ koy feeñal xam nga tey Cheikh Tidiane ni bàyyi tukki ci at ne bu ko tukki woon bu bàyyi ñëwee tukkee ko du sax xam nga parce que du nekk bees xam ngeen loolu maanaam karaama bi day wàññeeku doole karaama bi dañ naan def na li Cheikh Tidiane def rek kon doonu na seetlu leen ma waaye bu leen fekkee Cheikh Tidiane daa toog Fass mbir yi di tasaaroo yeneen tu toog Màkka dugg Jasiira Arab génnul ko bàyyi ñëw moom tukki dem ci 4 continents yëpp Cheikh moom ñëw moom demu fenn xam nga bu la yow moo ko sànni léegi nag Cheikh lu ko wutale Cheikh Tidiane moom avant muy oote tukki na Cheikh moom avant muy oote tukkiwut ba mu ootee tukkiwut kon dem bi uteeg den si bay jaaxal foo dee sóoraal mool bu mag bi tàmm ngay baax parce que kii day nëbbu Cheikh Tidiane nëbbatuwul boo demee Jowaar maa da nga gis ni muy bàkk wala yëpp maa leen tiim xadamaaya haataan day bàkk lu ne mais Cheikh moom ñoo ma fi di bàkk parce que kii fa saay waasal maqaama maanaam faqat tuuti rek xam naa yegg lan moo ci dese ban bàkk te ci desati ban bàkk moo dese Cheikh bàkk bi ko bàyyi bàkk ban bàkk moo ci desati xanaa saraa ko rek ngay def waaye amul fi beneen bàkk koo xam ne may yëpp nee na yaa ko yor duñ lay bàkk rek kon moom jarul muy bàkk nañ koo pare biir bi ax yaa wa yax yaa xëy yi waaye man yu ax yi kon su ko defee dafay mos wëlu yàlla yëpp ak aarif yi seen mos yëpp génn zaw ko ba huwa mutasarrif fii jamia wëlu yàlla ak aarif yi yëpp moom mooy soppandeku ci seen mbir ci seen xaal ak seen zaw ak seen maqam moom moo def commande moo leen di commandé ñoom ñëpp moo leen di alimenté wala mu muy duli arbaa bi te mooy tëbb borom martaba yëpp képp ku am martaba am zawq xalifa yàlla bi mu lay tëbb wala wal ixtisaas bi sirril maktuum lazi laa matma li ahadin fi darki mba tey am na jagoo ci mbóot mu nëbb bi loo xam ne yàlla ko jagleel kenn du xemem sax jot ci loolu daneen lu ko yàlla jagleel moo tax xutbu zaman ni borom xam-xam di xoolee xale bu jàng noonu lay xoolee ñëpp xam-xam ci àddina bi noonu lay xoolee ñëpp léegi nag lan mooy barzaqiyatul usma bi ñu waxoon léegi nga xam ne woy nañ ko Cheikh Ibrahim wa ma'na barzaqiyatul usma qiyaamuhu bayna al-haqqi wal xalq bi niyaabati an al-haqiqati muhammadiyya gis nga de kon moom la bàyyi waxee ak muhammadiyya la xalifatan léegi ne barzax bi moom mooy ki nga xam ne moo dox diggante ak xalq bi uutu ci haqiqatul muhammadiyya moom la bàyyi wax ak moom la xalifatan fi wujud fi kulli asrin moo tax ñu sañ koo wéy naan ko barzaxun laa yabqiyaani moo def
moo de seeni baax wa ixtisaasu aydan bi taxaquqi bi amrillahi fi kulli martabatin min maratibul wujud naka noonu jagoo bi mu jagoo dëggal mbiri yàlla yi ci bépp martaba ci martabaay bi def moom mooy ki dëggal mbiri yàlla yi ci martaba yëpp wa ixtaayi li kulli martaba min maratibi xaqiyatin aw xalqiya xaqaha bi ma tastayiqu min al aadaab naka noonu mooy jox bépp martaba ci maratibi moo xam martaba xaqiya la wala martaba xalqiya la moo lay jox sa xaq bi nga yelloo ci la nga yelloo ci ay teggi wala laysa haaza li xayri min al aarifina wala li mafaatihil kunuus lii nag moom xutbu zaman moom rek moo ko am aarifina amuñ ko mafaatihil kunuus amuñ ko foofu fii jamii haazihil umuur annabi xalifatu nabi sallallahu alayhi wa sallam mboolem mbir yi moom moo ci xalifa yeneen tuuti parce que laa xalifatan fi wujuudi fii kulli asr kon moo tax ñu wax la léegi ne la gis naa yeneen tuuti mu ne ma yaay sama ambassade ci kaaynaat ban yeneen tuuti mooy al muhammadi moo ne ko yow lañ ñëwee xam na nasati kon ci mbir yi mën a wax yëpp moom moo ci xalifa yeneen bi duna jameel awliyaay yeneen wàll yi utuñ ci yent moom rek moo ci utu yent bi wa jumlatu ma fiihi annahu fi jamii maratibi fi hadrati alhaq nisbatu inda allahi ila jamii wujud min al-arifina wa man waraahum bi manzilati insani al-ayni min al-ayni bihi yarhamu naka noonu mboolem lu nekk ci martabaay yàlla yi moom mooy ki nga xamee ne moom mooy ki nga xam ne moo jox xaq martaba yooyu léegi xalifa yàlla bi ni mel ca yàlla ak ci mboolem mbindee fi rawatina aarifine yi ak ñi nekk ci gannaaw aarifine yi dafa mel ni bi man set insaani ayni min ayni dafa mel ni mooy jëmm yi waxat surtout insaan la ma yónni waaye nii comme ni ko bàyyi waxee jëmm yëpp ci moom lañ balancé bihi yarhamu wujud ci moom la yàlla di yërëmee mbindee fi moo tax nga dégg ñu ne ko yërmande yàlla gi fu la am ñas am na sewetas moo tax mu sañ koo tàgg loolu wa bii tafidul ifada ala jamil wujud ci moom la yàlla di bëmbalee njëriñ ci mboolem mbindeef wa bii yabdal wujud ci moom la mbindeef bi desee nekk bu fi jógee rek mbindeef bi jógee fi moo téye àddina mbindeef wa bii yabdal wujud fii hijaabi rahmati wa lutfi moom moo tax yàlla alagul àddina bi moom mooy kiiraay gi dox diggante yàlla ak mbindeef kiiraay boobu benn dindoo rek àdduna bi yëpp day seey moom mooy barzaq marajal bahrayni yaltaqiyaani baynahumaa barzakhun laa yabghiyaani fa bi ayyi aalaa'i rabbikumaa tukazzibaan moom la naka noonu wa bihi yabqal wujuud fi baqaa'il wujuud ci moom la mbindeef fi desee ci desal wujuud rahmatan li kulli ibaad mooy yërmaande ci mboolem mbindeef jaam wa sahabatan maatiratan fi saa'iril bilaad mooy xiin ngi nga xam ne daa taw ci mboolem réew yi yaa ngi dégg moo tax Ibou Diouf booy bàyyi Ibrahima Niass mooy ceebu day wërum réew ah ceebu day wërum réew dégg nga bu oxset teroo gàncax day naat moom mooy niir bi nga xam ne moo tiim bi xiin bi tiim réew yëpp di ko tawal kon mooy xaw si lay baat wujuuduhu fil wujuudi xayaatun li ruuhi al kulliya amoon ci mbindeef moom xalifa yàlla bi moom mooy ruuhu kulliyatu mboolem mbindeef wa tanafusu nafsihi nooyam ga moom xalifa yàlla nooyam ga ci la yàlla di tëbbu xolu yi ak suuf yi bind nga day dàq seytaane te di roose leer gis nga de bind gën a bu bindee da nga gis Cheikh def ko fekk dafay dàq si iblis seytaane bind rek da ngay gis que seen bàyyi woo yàgg na day bind manuma ko sax parce que man du ma xale fekk léegi nag kon su ko defee moom bu nooyee rek nokki rek ci la yàlla tëbbu asamaan ak suuf aalam yi koy ak aalam suuf yi yamudullahu bil uliyati wa sufli kon ki naan wax naa maa yàlla kon lu may doyoo ko yaa dof yow sama yàlla gi loo fi tëbbu xut bi kay moom mu ngi def yii yëpp yow sama yàlla gi yow loo def bañ nga ko ba amoo xaalis moo tax mëcc soob daal dëgg mëcc soob dëgg nag métti ngir maa lay wax naa maa yàlla lu may dee xut bi samaan yow xut bi samaan di def nii yëpp yow sa yàlla gi deful dara nga bugg ko fay nag teg di sonal nit ñi nag
ah yow bu fekkee yaay yàlla kay pour zaman moom lu mu war a doon comme mooy def lii yëpp moom lu mu war a doon moom moo tax bàyyi ne yàlla feeñ ca xaraba yàlla feeñ ca garab ga yàlla feeñ ci mel nii waaye feeñ waaye du mel xam nga ne yàlla nekk ca garab ga de ah yow bu fekkee yaay yàlla te lépp yàlla la xanaa pour zaman moom nekkul yàlla ko donc foofu yéen a fa exercer ko ba pare mu nekkul pour zaman mu ne yàlla ba pare nekkul pour zaman te yow doo yàlla du yàlla moom da ngaa xamul yàlla rek moo tax nga ne wax na ma yàlla yaa ko kon amoo fat yaa ko waxal waaw boo waxee waaw rek amoo fat ndax bàyyi nee na maadaama yabqa min wujudi abdi saaratin waahida laa yasmi ila hadal maqam bal yafna an nafsi wa an al-ghayri wal ghayriya qailan lisaanu xaali falam yabqa ila Allah newoon nga fa kon amoo fat demal eggali tarbiya bi ñëwal kon zaatu mir atun mujarrada yasulu kullu qaasirin fiha maqsadu nee na jëmmam ji jëmmi xutbu zaman seetu la boo xam ne bu set wicc képp kuy jublu foofu ngay seetoo mooy seetu yàlla gi mooy xalifa yàlla moo tax ñu tuddee ko maalu nafsullahi fi xalqi xadaratuhu sibaqatun tasbiqu kullu man amalahu xadara xalifa yàlla bi mooy cuub gii cuub mbooleem ku ko jiitu ku ko jublu moo lay cuub sibqatalaay mooy xadara xalifa yàlla képp ku ñëw ci moom moo lay cuub xam ngeen cuub mooy lan da ngaa baaxoon da ngaa bon cuub la nga baax da ngaa réer mu cuub la nga xam da ngaa bëggutoon yàlla mu cuub la nga bëgg yàlla moom mooy cuub moo lay sens xadaratu si baaxul waaye kan la koy defal mooy ku ko jublu kon ku demul bokk léeg-léeg nga dégg taale ba waa léegi mën nañu nangu ne Cheikh Xay mooy xalifa yàlla te duñ ko topp ba tey du baax de il faut nga dem te li nga xam ne nit moom manqué yow kii mooy xalifa yàlla mu ut yàlla looy déggee léegi si mu xadam xam ne maa xam ne borom mbir maa ngi teew kay looy déggee ko amul mbir ñàkk fayda rek nag waa ngi ne ñu ngi koy rey nga seen waa ji jug dem ñu mooy ko benn dagg au lieu que nga war a dem comme moom nga naan naa yem ci daggam bi na ma may ci daggam bi li nga bëgg bëriwul rawatina mu xadam boo xam ne moom demul fa nag yu dee day wane ne daa am yàpp fekk amul yàpp jën la yor xam nga am na jën yoo xam ne bu ñu ko toggee léegi day mel ni yàpp am na ñoo xam ne loolu la yor waaye yoruñu yokk ne maanaam da ngay wér ne am xaal ñu fa ne mëdën nga yor fekk xaalu kurus la loolu Baye Fall sax ñu ngi koy am Baye Fall ñu ngi xaal Youssou Ndour sax léeg-léeg grand théâtre am ñu xaal moom fu ne dama di béy te am na gis nga Baye Fall ñëw daa xaal ne parce que gisaguma daanee Baye buy mbëkk ay weñ wala kuy jël kuur di ko dul si bopp kon xanaa foofu faydu fa la gën a tàngee kon affaire yi du xaal de Baye nee na xaal bi la wala ree dégg ngeen ci kasit Baye ni xaal Baye ne génn leen seetaan de c'est simple yomb na day nekk ci benn koñ tarbe benn taalibe gars yi di si daa am fatu di xaal ci kër gi waa koñ bi di dégg nit ñi di yóbbu mais ku doomam bëgg a tarbe ji dañ naan ko doo dem parce que fii ay doomam fi ne fii ku fi dugg dox léegi nag yow mi mu xanam bi seetaan loolu tardaloo faydu bi ñu naan taalibe Baye ay dox lañ yaa tardal faydu bi su ko defee naan sa papa bëggul yàlla fekk yow yaa doxaleewul lu baax papam bëgg na yàlla waaye comme ni leer ko dégg na ay nit yu yóbbu fii naan may yàlla léegi nag du téye bu bàyyi doomam muy dox loolu moo fees dana faydu moo tax même faydu bi ni nit ñi daan ñëwee day dafa wàññeeku parce que mu xam ne ni ñuy doxalee affaire moo baax léegi nag da ngay foog ne boo amee taalibe yu mën a xaal am nga bës waaw moo tax da ngay seetlu mu xanam day yar taalibe ci xaal ñu jox ko micro mu rek gars yi commencé pourtant léegi boobu léegi ñu ngi tudd yàlla te kenn yëngatu seetlu leen am na fii léegi sax si jotaay bi ma gars yi commencé woy ni ngeen sawaree bi ñu tudd yàlla sawaree wu leen loolu du yàlla ah xam nga woy bi neexoon na waroon naa ci kontaan mais dama leen si jaaj ni ngeen sawaree nañ ko sawaree ci yàlla lu ko min ngeen ñam mu bees trop ñam mu bees moom bu ñu gaa yi tegee gaa yi fàtte ñëw yi paase waaye yàlla war a cee bokk nag ndax ndëlum la kaw la ñëw Cheikh Ousmane moom mu xadam mu koy kan suñ koy wéy gaa yi di yëngatu lu yàlla
loolu nag soo gisee ma ko bu baax man du ma buur sëriñ laa du ma buur mu xadami buur yi nag mooy bëgg ñu defal leen luñ defal lu yàlla léegi nag kon su ko defee xadara la boo xam ne ci képp ku wajibul fii maa tawajjaha ilayhi wa aman la nga jublu ko fa yaakaar maa shahidtu fii xalaaw aleyk nee na xalifa yàlla bi loo séen ci moom mu simmil la ko jox na ko maanaam bu mu rafet mu sol nga bëgg ko mu simmi ko jox la loolu nag lépp la balaa beneen waaye nag Cheikh moom bu moom mi rafet na de ko Cheikh jox ko mbubu ne waaw xanaa yow Cheikh bokk na la loolu séen ci moom mu jox ma ko waaw xam nga dafa am ñoo xam ne il faut nga leeral yi loo ko askanal si lu baax rek sa yaroo ilayka mu jël mu tëbb la ko waaye nag fekk nga askanal ko ci dëkk mu tëbb la ko ci dëkk Cheikh Tidiane mu ne iyaaka an tuhrama ixtiraama asaabi waxtu man lay moytuloo nag ñu xeeñ la nga ormal saay bu waxtu yi ñi moom jamono yi nga ñàkk leen a ormal su ko defee nag fa tastawjibal tarda wal maqtan su ko defee nag alkaane war ci yow ak dàq la pays bi képp ku ormalul xalifa bi yàlla alkaane ak pays bi ñu dàq la moo tax bàyyi wéyén ko xad istawjibal sanara wala aada wal maqta fi ne jëlee wax fi ne ko ubbee fa tastawjibal tarda wal maqtan moo tax pour nga dégg téere Baye il faut ngay jàng téere Cheikh Tidiane yooyu nga xam ne waxu Cheikh Tidiane bii la Baye di wuy fii mais soo jàngee téere Baye yi rek da ngay foog ne Baye li Baye wax amul fenn fekk am na lu ko gën a bëri sax mu ngi sa jawaari ma léeg-léeg nga dégg taarix bu mu naan soxla nga yéen soxla nga Cheikh Tidiane Baye laa soxla kon mooy déggoo Baye li indi soo ko déggee soxla yéen soxla Cheikh Tidiane ah bàyyi lépp lu muy wax nu mu garaaw nu mu ko dëxëñ ci alquran ah kon dëxëñ ci alquran génnu alquran ak sunna kon kay ki gën a garaaw kay mooy génn alquran nga xam ne fa la bàyyi di wékku di tàmp Cheikh Tidiane dafa wékku di tàmp keneen di wékku di tàmp soo amee ku gën a garaaw nañ ko def yéen yàlla moom léegi la yomb rek waaye tey fi ne ni bu ñu ootoon xeex ne suba dañ war a xeex ragal naa ne mbooloo mi ay ñetti nit ñoo fi des ñii ngay xalaat seen pap ñii ngay xalaat seen jabar ñii ngay xalaat ku leen di waaj a takk ñii ngay xalaat ku ñuy waaj a takk ñii ngay xalaat sa liggéey ku nekk yaa ngi xalaat saaba yi duñ morom de duñ morom de léegi la neex rek de ku leen yëpp da ngaa xam ku leen yëpp da ngaa xam kon nag ñu ngi lay moytuloo nga ñàkk ormal ashabul waxtu fa tastawjiba tarda wal maqta Baye mu ne Cheikh Tidiane mu ne man ankara ala ahli zamani hurima barakata awani képp kuñ xëñ képp koo xam ne da ngaa inkaar ñi nga bokk ak jamono xëñ nañ la sa barkeeb jamono al mutasawiqu min bidaati zamani mumtadun bi madari rizqil awani képp koo xam ne da ngaa màng jëndi marchandise wi nga jamonaante tëbbu nañ la te tëbbi wërsëgu jamono waaye képp ku ne man démb rek lay jox mooy marchandise bi actualité bi jëloo ko marchandise bu bees bi yaa ngi dégg di séeréer zaman di ko sir nga ne man séeréer zaman bi passé lay dox man daal Baye mooy sama xalifa yàlla te Baye leer naa ne Baye du sa xalifa yàlla Baye na kon du sa xalifa yàlla te du yowee tànn sa xalifa yàlla mooy tànn xalifa yàlla mosu nañ gis campagne boo xam dañuy wateel kan moo war a nekk xalifa yàlla mos naa am amul kon léegi lu tax looy tànn sa xalifa yàlla doo tànn li yàlla tànn rek kon woo man ankara léeg-léeg ngeen gis kuy inkaar xalifa yàlla dikk inkaar bu bëri bu fës Cheikh Tidiane mu ne woo man ankara wa aksaral mira képp kuy inkaar di bëri looy werante ci inkaar bi mu ne faqat mën a nafsahu asira yéen boo demee ba xam ne mbir mi dëgg la tere nga sa bakkan dootoo mën a dem parce que da ngaa li nga inkaar a bëri nooy xoolee nit ñi looy wax nit ñi kon képp kenn gis muy inkaar fësal ko yërëm leen xamee ne bu ko bàyyi fee ñëwoon sax ne ko waa ji mooy dëgg du mën a dem parce que day lang day ñëkk moo tax ñi xam dëgg mu xadam ñi xam dëgg duñ bëri inkaar léeg-léeg ñu fakka sal rek inkaar mais duñ ko bëri képp kenn gis nag muy weer boppam ci pénc mi naan naa day def live seetaan leen ko rek seetaan leen ko ñaanal leen ko tamit waaye ngeen yërëm parce que kuy def live di inkaar dëgg xam nga lu mel
mooy ku taxaw si tefesu géej di ko tànk pour mu ngecc laay ba dee rek waaw Ibrahima ji ko wax ne lank waame dox gi as géej coono ngay dee ah lank waame dox gi as géej coono ngay dee xibaar yi sànq leen gars yi wéddi ba ah géej gi di wala ngaan di ñëw nga ne dem yow da nga am doole téegi da nga ko am ah coono ngay dee ba mooy tooy dana la rey boo moytu tooy dana la rey te boo moytu ndox mi bu la fekkee da ngay rab xibaar yi sànq nañ gars yi wala nga taxaw na ci tefes géej gi di tànk géej gi naan da nga koy sotti ci tefes pour jeexal géej yaa ngi créé géej gi yëgoo ko di yow da ngay tuxal géej waaw kon su ko defee mbir maa ngi noonu kon ñu xam ne kon qurbaniyatu Cheikh Ibrahim xutbu la dañ koy doon waaye duñ doon aqiqaam yeneen fa xutbu la dañ koy doon duñ doon aqiqaam Cheikh Siñaan xutbu la dañ koy doon duñ doon aqiqaam loolu xutbu yeneen doomi Abdoulaye ak Amina loolu xutbu Cheikh Tiyaan doomi Mouhamad ak Aïcha loolu xutbu Baye doomi Abdoulahi ak Aïcha lii mooy xutbu aqiqa du am ndey ak baay lam yalid walam yuulad lam yalid walam yuulad kon su ko defee bii di ñëw kon danañ indi wa inna muraadi an anaala xilaafa xam naa waxtu bi jël na ko ala waxti maa wax axwa bi jaay Muhammad dañ indi lillahi alhamdi suma shukri saa'ila min fadlihi an ajmaa al fadaila yanu yàlla dimbale yanu yàlla defal tawfiq bi jaay rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ya rabbana bi baa'i bismillah wa siniha wa mimiha wallah ونقطة الباء وسر سكل أسنخ سؤوني وفرد كربتي وباسمك الرحمن والرحيم عدو باسمك العظيم وسر الأسماء أو الصفات لا كان لي شغل بغير الذات إلى شيخ إبراهيم أسكن نوائبي ومن جودي أرجو حصول المآرب وقفت على باب الكريم محمد وقف حزين القلب حيران مكمد لعل رسول الله ينهي شكايتي للمولى إني نحوه كل مقصد فقير وقير غارم ليس حيلة لديه يدعو بجاه محمد وتعد الأعداء ولم يكن ناصر سواك أيا رباه فمن وأسعدي لتأتي بالبزر واجلبا كل مؤونة وسق الرجال في مغيبي ومشهدي وأسر علينا ثوب ستر تديمه علينا بسر الختم شيخي أحمدي وفرق جموع الحاسدين وأبرياء من الدين على العبد في كل مرسد صلاة وتسمع عليه بقدري وآل وصحبه قد على كل مقتد صلاة تفتح لنا بها أبواب الرضا وتيسير وتعلقنا بها أبواب سر وتحصيل وتكون لنا بها وليا ونصيرا أنت ولينا ومولانا فنعم المولى ونعم النصير سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.